السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. li ngeen di liggéey fan yi yépp dara rawuma ci waaye ñaar gën nañ ma bégal ba ma xam ne Khalifa Niass bég na te mooy ma déglu Babacar boo xam ne sëtu alaaji Babacar la mu wax lu set wecc loo xam ne bu fi Khalifa Niass nekkoon du ca yokk dara du ca wàññi dara te loola dafa dëggal combat bi ma doon def xare Badar ak kër gi ngir xilaafa gi ñu jox ko borom muy alaaji Babacar tey jii bi nga xamee ne sëtam moo génnee xam-xam bu set bu rafet boobu kon yéey naa ñaseen ba ma leen ne alaaji Babacar làmboon na xam-xam yoo xam ne feeñalut ko waaye dana feeñi ëllëg ci jëmm yoo xam ne ci jëmmam ji lañ fàqee ko waaye ma bégati ci ñu ne kii kat Muhammad mii suñ doom ju baax ji di suñu yaakaar ëllëg ñun buñ mënee dem ci bàmmeel tëdd fekk fa ñu jiitu ci ñu demee ni Muhammad mii ak Khalifa yéen ngeen di wax as Khalifa ñun li ñu bëgg mooy ñu jiitu ji bàyyi leen liggéey bi te suñu xel dal ci kon kër gi xam-xam bu fi deexoon dekki na comité d'organisation bi macha allah lenn rek laa leen di wax mu di fàttali na ngeen ñu organiser te bu leen ñu organiser bu ngeen ko defee yëfi bàyyi Cheikh Ibrahim mi nga xam ne su fekkee woon ne maam alaaji Abdoulaye Niass dafa am jumaa wallahi bàyyi mooy soroor ba te na ma bëgg ngeen bañ a bàyyee Baye Niass kenn bu leen ko bàyyee awsa yi bu leen ko bàyyee naar yi bu leen ko bàyyee pël yi bu leen ko bàyyee Yoruba yi léegi sax séeréer si ñoom ñi ngoy bëgg Baye Niass si ñi ngi koy bëgg nangu ci ñi ci des kon nag li may xamle mooy alaaji Ibrahima déewut ndax gis naa fii ci doom yi ñoo xam ne wallahi bu ñëwoon ba fii gis niñ doxale day wàññeeku rek ne defatuma fi dara yéen fees ngeen li ma bëggoon a def ngeen ko déewut de wala fa ne ku jur doom déewoo alaaji Babacar déewut ndax ku fi bàyyi doom ju mel ni Amet loo ca tëggati rek mbuuñaa la li tubaab di wax cerise sur le gâteau dafay darajaal gâteau te li gën a doy waar te jafe ci ñaseen mooy nga jur ay doom te ñépp yaru ndax yow yeey seen baay yaa leen gën a yaru Amet xamul luy xuloo xamul luy xeex xamul lu muy werante loo xëccoog mu la jëlal
kon bu juree ay doom yoo xam ne ñooñu ñooy gànjar yi nga xam ne moom la Alaaji Babacar di takk damay wax nag ne Baye Niass fii ci Medina ci Léona Niassène néeg Aminata Safi la gën a bokkal ndax as mii toog Baye maamam la waaye Baye baayam la ndax Baye Aminata Safi mooy yaayam gannaaw asu jànq yaayam mu tuddee ko doom di ñëw fii di tëdd ci kawam naan yaay keroog bi fi yaayam jógee 1937 ñu ne ko sa boolu yaay bi mu ne yóbbu leen ko sama yaay Aminata Safi ñu jël rakkam bàjjan jay indi ko fii lañ ko muuree samay nopp seeni nopp Baraam Jaye ngi nii di ma dégg fii la juddoo ba am juróom-ñaari at ci néeg Aminata Safi bii yéen kuy jàpp Medina yéen a ci war a raw ndax yéen ak Baye Niass yéen a bokk néeg ndey te loolu lu foor la dara gënu koo foor tey jii Medina kenn desu fa kër Baye Alaaji Babacar ñëw nañ kër Baye Alaaji Mor Seen bu ñëw nañ kër Sëriñ Daam ñëw nañ kër Sëriñ Maamun ñëw nañ kër Sëriñ Aqi bu ñëw nañ kër Sëriñ Mutaxa Baye Niass ñëw nañ dégg nga ko kër Cheikh Makki ñëw nañ kër xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mahi doomam Aïcha moo togg añ yeeg reer yi fii mu ngi nii ci waañ wi moo ki doomam ñëw nañ maanaam Medina tey kenn desu fa te loolu ziyaara bii ziyaara maam Alaaji Abdoulaye Niass la ngir dajale njabootam nañ ko fonkee noonu kër gi fi mu ne am na ay bërëmi xam-xam jégg naa fi ñoo xam ne sax muy son seen jëm yi du ma leen xàmmee waaye borom xam-xam bu waxee rekk feeñ kon yéen mat ngeen sët xalifa sama baay maa ngi leen di wax ci turam ne wallaahi xalifa gërëm na leen gërëm na leen gërëm na leen kontaan na ci yéen mate ngeen ko qualité ngeen te qualité xeeb na quantité lu bari te tekkiwu dara lu néew te tekki dara ko gën moo tax ma ne ko waaw imaamul barakati Cheikh Mouhamadul Arabi mi ñépp xam nag ba mu des yéen am na waajoo xam ne dafa ñëw New York li ma wax ñoom Amir mii xam nañ ko bërkaati démb laa gént ndeysaan alaaji mu ne mu ngi kontaan lu ne mu di ko gis ngeen ni mu xëree ci nit mu ne sama gan ji New York nag dama koy reyal xar nag ma xam ne alaaji mu ne maa ko fi nekkal ma ne ko waaw xar mi dina ñëw mooy bég na léegi nag dal ngeen yéen a ngi door a dal bàdd gi yéen sax xam ngeen ne ci kaso ngeen nekkoon ndax kaw kaso la waxuma ko yàllaa ko wax ba mu waxee ne iza xarajani mina sijdi wa jaa bikum minal badwi yàlla du dendale lu dendut ndeke génn kaso ak jógee ca kaw ga benn la ndax gis naa léegi xale yi ñu ngi wut ay traiteur di defar ay tànt di ko décorer waaye xalifa Niass nag wax dëgg yàlla nag loolu la war a am nag
ngeen xool ko di ko tëkkale ak at yi paase lu tolloog fële rek moo doon gàmmu gi moo doon yaatuwaayu mbedd mi 20 mètres la sur 60 mètres 20 fois 60 10 fois 60 600 waaw donc 600 1200 mètres carrés la boobu benn kër la rek kër yi ay 900 mètres carrés la kon loolu asaka la mbotu sax asaka ci li nga xam ne moom moo fi nekk ma bëgg ngeen foogante mbokk lu jafe la waaye ku yonent bi koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf laa di ko àjjana ba nga ñëw ci bunt bi malaaka yi taxaw su fekkee ne dangaa dog ak bokk doo dugg dañ lay mu yonent bi ma oo ñu ne la waaw président bu la ooyee ngay dem ca palais ba sol kilot gendarme dañ lay doo dugg sa turan ci liste bi ak lépp d'accord nañ président moo la oo waaye président ku sol kilot du dugg ci biir palais bi te sol kilot mooy dagg ak bokk bañ say bokk waaye lu tax nag su fekkee ne mbokk li muy jëriñ mooy yàlla bu mu am dara bu damm di yàlla na fa xaj bu deewut yàlla na damm waaye loolu lu muy jëriñ man de sama mag yi fi jóge kenn ku ci ne àddina ak li ci biiram yaa ma ko gënal rawatina ña dem te ma xam ne dootuma leen gis mukk fii ci àddina kon ñooñu maa ngi leen di jooy waaye nag ñi nga xam ne jur nañ doom yu ma doom ñooñu sama rongoñ du génn ci ñoom alaaji mu ndaw moo gënoon nekk sama xarit waaye moom ba muy xaritoo ak man booba sax ñëwaguma ci àddina moo ñëw wax ko sama baay ne ko ilmu nu bi nga ma jàngaloon nag gisal naa la doom joo xam ne jant lay doon ji ngeen noonu la daan waxee alaaji mu ndaw ma adraka ma alaaji mu ndaw rahimahullah yàlla na yàlla yokk leeram yàqul dafa yokk muy dem nag di dem damay wax ne ñaseen amuñ sens buñ amoon sens alaaji Amadou xilaafa gi dafay àgg ci moom ndax alaaji Amadou yàlla may na ko ci xeeti xam-xami nit nu ñuy dajale nit duñ leen di defaralee nooy wax ak junne te kenn du mer foo ko gis ma ngay ree alaaji Amadou xamul luy mer xamul lu muy xuloo xamul lu muy luy xeex wallaahi ñes bërëm du kumaan yëkkati leen ma ko tuuti bu mu yàgg alaaji Amadou Ñas Kawlax borom du kumaan waaye bàkkal leen ma sama waa ji acca na jóg alaaji waaw na jóg alaaji Amadu Ñas Kawlax borom du kumaan Mamadu Motabi moo xam Seexu Tijaan waay alaaji Amadu Ñas Kawlax borom du kumaan Mamadu Motabi moo xam Seexu Tijaan waay alaaji Amadu Ñas Kawlax borom du kumaan Mamadu Motabi moo xam Seexu Tijaan waaw yàlla moo ne wa zakir am na fu mu ko ca teg ne inna zikra tanfaul muminin am fu mu ne wa zakir in nafaati zikra
kon fa zakkir alaaji Amadou dundam bi yépp surtout diggu doolem yépp mi ngi ko def ci di tawte di jaar ci ay déeg di dox guddi di jox ci lëndëm di tëdd ci lalu ngatan di lekk keccax di lekk ñeleŋ di xiif sax te du lekk pour dimbale nit ñi rek kooku école la dootul sori danañ am université bu boobaa danañ ci jàngale bañ xam yii ma tudd xam naa nag Alaaji Omar moom université boppam lay doon moom Alaaji Omar ku bokk moom ma ne Alaaji Omar ku bokk moom université sa bos dafay gent ndax julli gi dana métti njàpp mi métti naan nga saagara ji day métti waaw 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 wilaaye bu ñoree day wilaaye ak yonent yàlla Musaa yoroon waaw waaw yadiqu sadri wala yantaliqu lisaani kon nag lu baax lu mel noonu ñun ñu am ko yàlla may ñu ko ci haadihi al buqaati al mubaarakati fii mooy al buqaatu al mubaarakatu Alaaji Abdoulaye ngi nii tëdd ak ci doomam ak ñenn ci ay sëtam di leen dégg dee leen gën a yaatal kenn ku nekk ci Medina kër gu ci ne ci dooy maam alaaji yi nga xam ne seen kër yi ñu nga Medina nañ jot seen këyit nañ am fuñ mën a dalal ay gan ñoom ci seen bopp ndey amee ngi nii ndey amee Asan Dem di taawi alaaji mu ndaw mooy li ma doon wax léegi moom baay moo jur yaayam mais ci wàllu baayam baayam la maamam la baayam la bokk gu jaxasoo noonu lay mel man nag dama ne woon tey dama leen di jox bilan ndax dama fee jógee dem Dakar Baye Niass a ngi nii Baye Niass a ngi nii mi ngi juddu 1975 tey 2025 am na 50 ans kon 50 ans yooyu maa ngi Ndakaaru waaye dama leen doon liggéeyal ma jox leen benn bilan bu ndaw waañ wii di waañu maam Alaaji Abdoulaye Niass ñu di fi togg bés bu ne mi ngi may coûter 7,500,000 weer wu nekk kooku at mi ñaata la ayca yéen yore téléphone multiplié par 12 7,500,000 multiplié par 12 ah boobu 90 millions la am na salaire yi ñu fiy joxe fii ci auberge bi pourtant ba mu ko fi defee ñu ne hee duggal na fi auberge góor gu jigéen nangam déedéet loolu yëpp dara xewu fi waaye sax lii àtte nit ki boo ko luyee sa kër feeg luyaas ba jeexagul mooy borom kër ga yow jàmbur nga loolu mooy àtte auberge bi yow boo luyee néeg bi sa yoon nekkul ci armalante ñàkk armalante yooyu yëpp sa yoon newu ci ndax sa sañ-sañ àggut ca waaye day borom kurus yi day man benn dërëm du ci dem Dakar lu génn fii lay yem kooku at mi du 12 millions la ah 90 millions plus 12 millions 102 millions loolu nag bokkut ak parce que man ñi naan diw deeleen rek sigil ndaayale man xawma loolu sigil ndigaale bi sa téléphone dama ciy duggal la ma fa fekk pour boo amee gan doo jaaxle
waaye deele ak jaaxle jarta boole. kon loolu 100 millions la boo xam ne min ka ilayka la fii la juddoo ñu delloo ko fii te bëgg naa mu dem milliard. man nag gëmuma mbooloo moo xam ne ñu tuuti ñooy am di seet luñ dimbalee ñi amut. man gëmuma loolu. man li ma gëm bëgg ko ci kër gii mooy boo génnee asaka doo am kenn ku ko mën a jël ñu koy da ngay daje koo ko bëgg a jox mooy la may son jos maa ngi ko ma ko jox. boobaa la bokk di neex ci la ànd bi di neex. kon man dama leen doon jox benn bilan bi ci des bi may dem Kaolack ba may dem Dakar benn kër bu sant Ñas amut fa woon. tey dëkk bu sant Ñas nga fa muy Taïba Niassène Dakar te fi ni ñu ngi fay tabax jumaa Baay Ñas mi moo koy tabax. balaa nëgëni déwén dana fekk ma tabaxal Ñaseen ñeenti jumaa ci Dakar te amuñ fa woon sax benn saawiya. loolu ci bilan bi la bokk. ñeenti jumaa benn ba ma nga Faas benn nga ma nga Parcelles benn ba ma nga Taïba Niassène benn ba ma nga Ñàgg Niassène. xale yi doon nañ seet ba 1978 booba li ñi ma jox ñu dem Màkka matoon na 1050 personnes. 78 ci la Babacar miy juddoo te fi ne mi ngi ci 47 ans waaye 47 ans yi la ko jiitu yóbboo naa 1050 personnes. léegi nag benn rek laa yóbbu lu tax parce que ñi ma waroon a yóbbu dañoo jeex. waa Kucce yi ñoom ñëpp benn voyage. waa Caameen Kàccoor yi ñoom ñëpp benn voyage. xanaa ku yóbbu màkk di yóbbu màkk ba yóbbu alaaji mu ndaw yóbbu alaaji Babacar yóbbu Màggat Caam yóbbu Roqi Caam yóbbu Roqi Mbay yóbbu alaaji Sëtu yóbbu alaaji mu tuuti yóbbu alaaji Séenabu yóbbu Seexu Mayma ak loolu yépp nag ci xalifa bi la bokk. ci xilaafa gi la bokk. bind naa fi benn téere am na ñu ngi ko yónnee defe naa sama waa ji ci la bokk. téere ba maa ngi ko tuddee alxilaafatul kawniya. xilaafatul kawniya bi lu neex a dégg la. téere bi maa ngi ko bind ci lenn xalifa way wu jëkk ci am sie fam ko ne anta lil kawni bahjatun wa bahaau wa tajallat bi nuurika zalmaaw. lil kawni ja ci laa jëlee kawniyatu bi ma bind man. alxilaafatu mooy xalifa yàlla la ci kawnu wi. waaye da ngeen bu ngeen gisoon marsiye bi nga xam ne moom la Baye Niass bind ci xalifa bi mu fi jógee nga xam ne ku garaawee ni Baye Niass ku mu woy di yéemu ci yow parce que nga garaaw. kër gi ay ngëneel a ngi fi te ay nit a ngi fii di soli sagar waaye sagaree jamaa la ci yàlla ndax seen xol yi àddina néewut ci te képp koo xam ne alal nekk na ci sa xol doo jullit te kenn mun laa tere dugg safara. sama bàyyi day dafa ma newoon waaw
sama borom na ko def nag ci sa tenq mi waaye bu mu ko def ci sa xol bi noonu la daan waxee na ko def ci sa tenq mi te bu mu ko def ci sa xol bi xalifa nag wax ci sa baay lu jafe la ndax mooy wax ci sa bopp lu jafe la lu metti la lu metti la waaye benn bayt bu njëkk boobu boo dajalee mbooleem borom xam-xam yi ne ci àddina benn woy woowu mënuñ koo firi ndax xalifa amul benn woyam du dul ne masdar ma baat ba mu ngi ca alquran fee xamoo laaye ja mënoo firi way wi waxoon naa léegi antalil kaw ni xam ngeen fu mu génnee ayca ay kaang foo de rek a fi fees fii moom bu doon ko am xam-xam yu rey la ñi fi des duñ bëri jaayil amu fi xam ngeen fu mu génnee innama amruhu yaa araada shay'an an yaqul lahu kun fayakun kaw noo ngoog anta lil kaw ni du moo bind ne ci radd bi man xassahu bi waadixi lbayaani min bayni kulli lbiidi wa sudaani fu mu ko jëlee arrahmaanu allama alqur'ana xalaqa al insaana allamahul bayaan bayaana ngoog ca aje sawxaa du wax ne zumarun amaha min alfaydi shirbun qarqafiyun min bayni birdin wa shiibi suratu zumar ila aljannati zumarun amaha min alfaydi shirbun ku yamut alquran déggoo alquran tadabburoo alquran bul firi waxi xalifa waxi xalifa lim dox ci waxi yàlla mooy li diw ñor doon ci battam nag diw ñor kooko woon ne ko ci battam nag bi la génne mu weddi ko ne loolu mosuma koo gis won ma battam nag buy génne diw ñor waaye gannaaw bu mu nekkee meew ba nekk soow bañ tonni ko loolu ñuy wax feende ba mu do ab dax koo ko togg rek am diw ñor xalifa nag mbind mi fay jàngale alxuraan mu fatt ko foofu pour ñu bañ rek naan waaw góor gi mu ne déedéet man xassahu bi waadixil bayaani min mbiri kullil biid xam nga am na sama yaay benn xarit rek la amoon ci kër gi ci jigéen ñi mooy yaa faama ñoom nag dañoo déggoo te déggoo bi faama déggul naar Aminatu déggul wolof léegi maa leen di interprète benn bés yaa faama di tooñ Aminatu ne ko Aminatu mu ne ko suñu waa ji du ngeen ñu ko baxee dem gànnaar mu ne ko seen waajan mu ne ko xanaa xalifa yaa faama ne ko mu bëgg a wax olof mu ne ko faam waaw mu ne ko xalifa mi ngi ci woo ci bu weex daal mënu koo àggali mu ne ma góor la nu mu maa faatu gaaw ayatulum mu ne ko yéen ooguñ leen sax yaa biidu lañ wax bu yaa biidu yi ba pare nag yéen ooguñ leen ñun lañu wax xalifa yaa biidu la wax door ñu teg yaa suudu xoolal bu yooyu kaf yooyu waxtaan waaye ñun loolu lañ xam ma ñëw ne yaay dama la yóbbu màkka mu ne faama dafay dem mu ne ko faama moo xam de alaaji Ibrahima ngi fi de doomam mën na koo yóbbu bu ko neexee yóbbu arab yi it mi ngi fi macha allah fonctionnaire la mën na koo yóbbu rek mu mer ne ma bu faama demul du ma dem kon man du ma dem
ma ne ko da nga dem di mu ne ma déedéet bu faama demut du ma dem ma dem toppatoo nag ndeke ci diggante bi Alaaji Ibrahima dribblé na ma ba jël yaa faama di yóbbu mbay ma ñëw rek daal ne gannaaw bu ki mbaar kon màggat caam kaay yow boo demee yaa boo ànd ak yaa faama ci lay gën a dëgër ci la aj gi di gën a neex mu wax loolu ba pare mu ne waaw awa Cheikh mi ngi ci dem mooy yaay Sidi Bachir mi ma ne ko awa Cheikh day bu buggee dem Alaaji Moussa Ndiogou mën na ko yóbbu borom alal la nangam mu ne bu awa Cheikh dem du ma dem noonu bañ yegg si ci yaa jay na ba ma ne ko yaa jay na ba Mamadou mën na ko yóbbu fonctionnaire la nangam mu ne bu ma demul du ma dem ba ñoom ñooñu noonu lañu àndee ñëw taxaw ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais li nga xam ne kenn ku ci ne nee nga bu sama morom demul du ma dem loolu laa bëgg yéen ngeen def ko école di ci jàngee man oto mu mos a am bu ma Alaaji Ibrahima ne rafet na rek mën a ko jëlal ndax damaa xam ne Saalum gii nga xam ne suuf si boo ko joxee 2 kilos yu dugub mu sarcel la ay camion waaye waxuma la Alaaji Ibrahima loo ji ci moom rek da nga ne mooy woon yokk ko tey bu fi nekkaat woon nga xam ñun loolu mooy jikko yu rafet yu baax yi nga xam ne moom lañ doon bàyyi yes li muy rëy daraja mosta tukki te dul ne fa jógee fii ci xabru bi wax ak baayam wax ko fa mu jëm du sol dàll noonu lay continuer ak i tànkam ba yegsi ci xalifa ne ko maa ngi dem nangam ak nangam balaa sàngam nangam bu dellu see du dem Medina feek ñëwul fii ci xabru bi wax baayam ne ko ñëw na jàll ci xalifa am na yoon wax ne 3 camion lañ doon déchargé ba xajut ci kër gi lépp mun bàyyi na nañ wàcc lépp rek mu ne ko yóbbal baa ngoo yaa ko moom léeg-léeg xalifa ñëw bu fële mu am benn affaire bu mu jël léeg-léeg fële ba pare waaw li ci desit yóbbu ko fële it sama njaboot a fa ne yóbbul ma leen ko ñun loolu lañ xam waaye tibbanteeg tànk ak dégg nga diw dafa tarxiis xaw ma damm naam déedéet waaye war naa fa xaj waaw loolu lu mu la jëriñoo bàyyi leen loolu fa leen di delloo gannaaw yow àddina bi ba mu daj mos ngeen fee gis ku jël taawam may ko rakkam muy Muhammad mii màggataama ngi ni Muhammad jàng ba Muhsin Jóob ñëw fii doomi Muhsin Jóob mu tari ma jox ko paasu màkk benn ngoon tàkkusaan dama ñëw fekk mi ngi taxaw fii sol sowennement bi ma ñëw mu commencé ñun bu gisantee rek ni kontaan rek kay am ma ne ko Muhammad mii laa bëgg nga may ma ko mu ne ma jëlal hésité wul jëlal mu daal kon nag nañu dem léegi bi mu demee nag ba xam ne caaxaan faa ci ne ndeysaan xam nga nit ak doom surtout koo xam ne moom nga njëkk a gis ci doom léegi nag mënatu la dellu gannaaw te Muhammad daal métti na ci moom mu ne ma man la leen ko ma ci jaaxal mu ne ma agul carte d'identité ma ne ko may carte d'identité laaj ko Muhammad a ngi nii maa ko jëlee fii yóbbu ko Paris jëlee ko Paris indi ko Caire jógee Caire dem Màkka te yorul kayitu suukar ku ko man defal waxuma dugal ko ci avion bi de ku yorul benn kayit ñu yóbbu la ba Màkka Alaaji Ibrahima laa mos a ji koo xam ne yëkkati na taawam may la ko
kon nag man yoonu liggéey rek laa bëgg. Ndakaaru ku fi jógee boo ñëwtee doo tumuranke boo fa bëggee kër ñu jox la kër boo bëggee pàkk ñu jox la pàkk dañoo bëgg mu xumb di dëkkab xalifa ci diggu Ndakaaru ñeenti jumaa yooyu bëgg nañu balaa déwén ñeenti jumaa yépp ñu inauguré ko am ñeenti imaamu jumaa ci ko fa amutoon dara loolu lañu doon liggéey te ne boo ñëwee Dakar boo nee tey bañ a seen ñu yóbbu la amu foofa son baay nag moo waxoon ne dana mos a demi tey la fii ñu suma Amadou Mbile nag dana mos a demi xalifaa ko waxoon waxi wàll yu bu yendooy du fanaan moom moo ko waxoon dana mos a demi bu doon mën na nag ma jëli ko kon demi gi tàmbali nañ ko depuis juróom fukki at kon en arrière mënatu la am waaye ñi nekk Ndakaaru ak ñi nekk Ndar ak ñi nekk Mbuur ak ñi nekk New York ummatun waahidatun la Cheikh Fatim Gueye ngi nii mi ngi liggéey lu rëy ci New York te bëriwul wax yaa bii du ji xalifa waxoon nag ñi dem Amérique ñi dem Brésil ñi dem France ñi dem feneen ñooña ñooy am jabar yi ñu weex ñi nga xam ne sama sët baa ngi nii dooy Pape Khalifa Ousmane yaayam tubaab bu weex tàll la boo ko gisee da nga ne kii ko weex tàll la kon yaa biidu bi tàmbali na yaa biidu bi tàmbali na yaa siwdu bi xam naa moo cay tegu kon nag ma di leen ndokkeel ci seen liggéeyin bu rafet di leen wax ne waaw loolu la xam nga olof nee nañ bu ñu wëññi xeet duñ ca boole ndey ak baay ndax kii ma dendal saxaar la saxaar nag buy jàll pompier bu ñëwee day taxaw ambulance bu ñëwee day taxaw ba saxaar jàll mbaa ñu moxoñe ko boo tàmbali seexu di yaar rek mënatoo dem fenn ci suuf rek nga mën a tàmbali di xéeg waaye dama ne nu mu gàtt gàtt comme kër gi kër xam-xam la te borom xam-xam ni mu lay dégloo ci ngay xamee ne mën naa borom xam-xam la te waxut ni muy waxee ak bët yi ni muy wëndeeloo nga xam ne kii li ngay wax amaana sax moom xam na ca loo xam ne yow da ngaa bëri wax rek waaye moo la ko gën a dégg benn bi mooy damay jàngal ñi ko soxla baa siin mi mara alifun alif mooy lan alif mooy assawru moo yëkk moo tax boo ca tegee hamza ja mooy béjjén yë mooy cosaanu alif baa mooy bayit lonk boobu ñu koy lonk mooy mbañ ngàcci jiim booy jamal mooy gëléem moo tax ñu def ko bu ñu a lonk déedéet a bopp gëléem lañu war a wax kon nag am na lu am solo waaw xubaylal asli wal akwaan waaw loolu xam nga loolu fi kii ñëwee Macky Sall waxoon naa ko moom xam-xam bi mu jàng mooy géologie mooy tabaqaatul ard suuf si dafa am ay étages comme ni wax ne sab'a samaawaati tibaaqan wa min al ardi mislahunna
moo tax li ma doon wax sànq ci antalil kaw ni xam nga fu mu ko daanee wa tajallat bi nuurika zalmaa'u ñii fi nekk ana universitaires yi étudiants yaa ngi fi professeurs yaa ngi fi médecins yaa ngi fi ingénieurs yaa ngi fi dañoo wax ne kun fayakoon boo ko ba mu amee yëf yi commencé di sosu moom la ñu jàng livre tuddee ko Big Bang Big Bang mooy kun fayakoon mu ne ba loola amee ak lëndëm moo ca tegu lëndëm googu am na fi 300 millions ci ay at moom la xalifa wax ci way wu jëkk wi ne wa tajallat bi nuurika az-zalmaa'u mooy lëndëm giñ xam yéen lu ngeen ko daan firee mooy kii la jëlee ci lëndëm ak kéefër yóbbu la ci leer ak gëm yàlla déedéet moom mi ko xam dafa ne lëndëm nga wax ci olof nag boo nee lëndëm nga ba pare wëlbatiku ne ak lëndëm lenn la rek ci lëndëm yi lëndëm nga nag mooy lëndëm gi ñëpp xam waaye seen yu Sénégal xamuñu zalmaaw bi xalifa doon wax ñi jàng université ñoo ko xam ñoo xam ne lëndëm googu muy wax ci boppu am siya 300 millions nga ci ay at leeru ngeen fi door a jolli xam nga mii firi mosu leen ko dégg ok xalifa alquran lay bindee moom lay woyee léppam léppi alquran la maanaam Sidi Haydar mii toog moom lañ tuddee maamam Aliyu Haydara gaa yi dañ naan waaw pël Haydara mooy ko amul sant ñu ne ko noo sant mu ne awma sant ñu ne ko Haydara déedéet yaayam moo génnoon dugg si fekk ñàngoor mu rëy ñëw laxasu ko ba yëkkati bopp bi pour màtt ko moom Seydina Aliyu mu téye boppam ñàngoor bi ba ñàngoor mi dee bi yaay ji gisee loolu mu ne ko Haydara nag mooy lan mooy gayndeeg sii bi mi ngi suñu hymne national bi le lion rouge a rugi gaynde gaango kon nag xalifa ñu xam ne xam-xamam bi li tax téere mi ba mu demee keer booba doo indi rek ñu móolal la borom xam-xam yi dañuy seet ñuy seet naxu ñuy seet aroot ñuy seet leneen yi jógee Sénégal yépp waññeeku ñoom nañ koo xool ni lii du arab daloon na ma ak président Ablaye Wade boobu maa ngi nekk ministre ñu ànd ñëw ci benn dëkk ci suñu dëkku naar yi ñu toog président bi ñuy wax fekk ambassadeur ba fa ne ci kër yi diine yi la bokk man maa waroon a làppatoo waaye ma ne ko président bàyyi son excellence moom kii affaire bi ambassadeur bi di làppatoo ba mu yàgg président arabe bi daal di bës bouton général bi ñëw toj mu ne ko seetalee ñu foofu ku dégg français mu wax ñu li ambassadeur bi wax lan la te ambassadeur bi arabe la doon wax arabe bi moom foog ne français la doon wax bay ut làppatoo Ablaye Wade daal di ree ne wax xam naa ne gars yi ñu dégguñu arabe bi xam naa ko moo tax xalifa li muy wax arab yi mag ñu njëkk ña la léeg-léeg nga dégg ca rajo yi télévision ñu wax baat boo xam ne mosoo ko dégg fenn mosoo ko gis fenn lu ma ci mbindam xalifa kon nag xalifa xam-xam la moom nag boo leen ci wax dafa bind ba fi rek
bés bu ñëpp mënee jàng ñëpp ne xalifa ko gongo ko kanko ko kanko et ko kanko ko kanko mooy moom la ci pël ñu déggul pël séeréer njaay moom la nañ koy waxee séeréer ah te moom la mooy tenoo kon nag tenoo waaw kon nag xalifa ku bëgg xam-xam bëgg alxuraan jàngali téeréem la biir njàngam mi mbindam mi dana la jàngal arab jàngal la arut jàngal la naxu dana la jàngal maa yansarif wa maa laa yansarif dana la jàngal li nga xam ne Sibawayhi indiwu ko ci woyam yi loolu sama doom baax jële laa koy bàyyee xalifa moom moo lay indil ay chamusaak la xumbiraak yooyu yëpp moo leen koy indil ji ngeen léegi da ngeen gis ci waawoon bañ gisee woy xalifa yeeg léegi waxatuñu waxi keneen li xalifa wax rek koo koy affaire bi man nag dama bëgg bala ma jox imaamul barakati imaam arabi nga defa nànk rek foofu laa jëm dégg nga bala ma koo jox mu yeggali li mu doon wax ma jëriñu ci ñu jëriñu ci fii ne dafa am benn aal bu mu dugg ma bëgg bala ngeen a wax bala leen a wax waxu shérif bi di xalifa Seydi Mouhamadul Habib mi nga xam ne mooy xalifa Seydi Mahmoud te sëb Mahmoud lijaase bi xalifa am bi gën a foor Seydi Mahmoud moo ko jox ba mu way ko bi ijaazatil Mahmoudi di wattuxaa waaw maa la ko wax waaw sama aal bi nag bu ngeen ko daggee gaa yi ñàkk dama bëgg juróom-ñaar ñii rek laay waxal ku bokk ci juróom-ñaar ñi waxuma ak yow jigéen ju bëgg jëkkër ju baax te am wërsëg baax ci moom neel benn góor goo xam ne dangaa bëgg teraangaay alal joo xam ne fi nga koy baax du la fi baax ñuy ñaar koo xam ne da nga bëgg gudd fan woo xam ne da nga cay jaamu yàlla te yàlla nangu ko ñett wilaaya ku xas ba am wilaaya ga gën a kowe wilaaya ga nga xam ne ca nga nekk nguur yéen xam ngeen ndax yàgg nañ fee fal buuram déet fi lañ falee Blaise Diagne Ablaye Wade maa ko fal fii seen kanam ba mu génne 15 000 defe naa am na ñu ko fekkee de donc dina am na ñoo xam ne boobu juddoogul boobaak léegi mën na loolu 50 ans la waaw 50 ans la ku bëgg nguur juróom-ñaar ñooñu waaw ak koo xam ne yàlla daf lay ubbil xam-xamab alxuraan nga mokkalee ko ni oto yi mokkale autoroute ñooñu kenn ku ci ne na génne àddiya ju ko jar mu jëm ci shérif bi duñu wax ak moom te defuñ li ñu war ci moom ba noppi ku bëggu dara nag bul joxe dara bu ko defee doo xam dara ayca bismillah ayca saag yeeg poos yi
ah fii de daan nañ fi fal ay nit jox leen alal te xam ngeen ne na xewuma Sidi Haydar mii nag sama jarbaat la rakk yaayam mës na fee ñëw fii ci ziyaara bi daaw jëg la génn àddina ndax yaayam doomi Sidi Tayib la te man Sidi Tayib moom la ma soxnaam nàmpaloon fii gis ngeen nag kaay ma wax leen lenn incha allah xool leen waaw waaw téel ko waaw incha allah ma ne tool bu yaa engrais bu bëri jiwu tuuti ngóob mu tuuti rek lay def kuy génne yu ndaw ay weccet ak yooyu déedéet déedéet def leen niñ daan def jamonoy xalifa koo xam ne ñeme nga te xalifa jaral la million am ko joxeel million ñu xool xam nga fii laa nekkoon di dof doflu di jox alaaji mu ndaw lu mu wax ma joxalu ko bañ naan dañuy combine ah combine maa ngi bëgg a yàgg de combine maa ngi bëgg a yàgg waaye ana ñu combitoo ña combinutoon nag rëccu nañ ko wala rëccuñ ko ah parce que alaaji mu ndaw dootul taxaw mukk ci àddina kum raw raw na la maanaam moom sama jarbaat la ci wàllu yaayam seen taaw boo doon Seydi Jalaaluddin ba mu fi ñëwee fii ci ba ci néeg yaa faatu aminta ci la ko sama baay ne ko may naa la ko nga yóbbaale ko ba ñi ma doon waajal waaye gannaaw gi sama yaay xool ko rongañu wadd mu ne leen kon dama koy bàyyi ba déwén kooku mooy seen taaw ka ca tegu mooy Zeynul Abidin Zeynul Abidin maa ngi moom bokk nañu jàng Tuunus ca Zeytuuna waaw ba mu fi jógee moo wax Abdou Diouf mu jox ñu avion présidentiel ñu yóbbu ko ci laa njëkk gisee yaayam làll Zuhur mu gis ma rek moom doomu jigéen ñu song ma suñ mbokki te couleur yi Medina Gounass yi ñu ne ah kii mi ngi indi jikko Wolof dugg ci jigéen ñi ñu ne ko déedéet ñii jigéen ñi mu dugg mën naa dugg ci ñoom de ba ci kii fi jógee barki démb di Sidi Abdul Mutalib moom tey mooy xalifa Sidi Mahmoud di xalifa Seydi Mouhamadul Habib moom mii tey mooy borom kookoto kon jaayalanteel na Seexu Tijaan bu ko defee ñu door a jàll ci leneen kon nag kii mooy doomu Seydi Mouhamadul Habib ibnu Sidi Mahmoud ak Lalla Zuhur bintu Seydi Tayib xalifa Seexu Tijaan benn bés baayam dafa doon wax ak
Seydi Mouhamadul Habib mu ne ko yow yaa gën a bëgg sa baay Seexu Tijaan maanaam mu ne xalifa moo gën a bëgg Seexu Tijaan que maam Alaaji Abdoulaye Niass xalifa ne ko mukk man maa ngi nii di wax ak yow di la déglu nga di wax ak yow te loolu bu doon sama baay bu la gisee rek xam na bu yàgg Seexu Tijaan bi nag mooy rawukaay bi mooy rawukaay bi mooy yéegukaay bi mooy amukaay bi mooy muccukaay bi kon nag walillaahi alhamdu maa ngi ndokkeel sama doom ju baax jooju di Seyni Faama ci doomam Muhammad kazalika may ndokkeel Ahmed Alaaji Babacar ci doomam jooju ndax doomi rakkam la ñu tuddee ko baayam ci moom it ma rafetlu ni mu def te sax incha allah danaa jëflanteeg ñoom léegi nag ma jox imaamul barakati imaam Muhammadul Arabi ñun ñi nga xam ne day xam nañu valeuru imaam Arabi buñ ko abaloon maam waa Màkka mu di fa jiite duñu ko mos a delloo ndax dañuy ne kii yelloowu leen ko Màkkaa ko yelloo Kaaba gi ko yelloo kon ma jox ko mu yeggali bu ko defee man compte rendu laa doon def doon joxe bilan wasalaam